Mouhamadan yaa ngi woon fu am solo. mooy xidma. xidma buñ ko waxee rek mooy ñàkk jariñoo. waaw si suñ ko tënkee. mu ngoog waaw ñu gis ne bis bi ne. ñu bëri ñëw nañ ci ak seeni seeni tënk kon ñooñu mën nañu wax ne. xidma bi sëñ bi woote woon ñoom. ñu ngi koy jéem a jëfe ndànk-ndànk. waaw aha waaw ci fànn yu bare nag. ndax xam nga sëñ Fallou kenn ku nekk ak ni ngay ñëwee sa magal. tey boo xool am na ñoo xamante ni bi ñoom xaaruñu sax ba ñëw màggal nekk ci service boobu ci xidma boobu. waaw ñoom ñu ngi ci constamment saa su ne. ba ak ñi nga xam ne ni ñoom dañuy daay bàyyi ba ñëw ne ci xidma boobu. fekk si fi ñi nga xam ne tamit. ñoom tamit bu occasion amee la ñuy def bu fekkee ni occasion bi newul ñu ngi seen i mbir. waaye ñu bokkul ak ñi nga xam ne ñoom saa su ne dañ ci ne. waaw kon xidma boobu dama xamul en fait ci ban sens nga wax ci ñi fi ñëw. wala ci ñi fi nekk ci taxawaay bi ñu ci am waaye lu ci mën a am. seetlu nañu ci lu jiitu fan yi màggal gi. suñu mbokki Baye Fall yi. ñuy ziare waale par la même occasion xalifa général des Baye Fall sëñ Modou Mbend Fall. Modou Mbend taxawaay bi nga xam ne moom la ci am. ci ndigal li ko sëñ Mountakha joxe woon. ci ñu yeesalaat dëkk bi. ñooñu rek boo leen xoolee ci xidma da ngay daal di mën a xam lépp xidma ndax ñoom duñu xaar événement ñoom ñu ngi ci saa su ne guddi ba ci suba ngoon kon ñooñu xam nga ñoom daanaka ñoom ñu ngi ci waaye nag bu teew bu weesoo tamit noonu lañ ci daal di nekk rek daal di seetalaat dëkk bi wéyaat ci ndigal li nga xamante ni bi moom la leen sëñ bi jox ci à travers li jëm ci wàllu sécurité entretien rek lépp li nga xam ne moom la leen dénk ci wàllu liggéeyu Touba ñoom à travers suñu mbokk Baye Fall yooyu suñu xoolee seen taxawaay rek dañu xam ne ñoom saa su ne ñu ngi ci biir xidma boobu muy service boo nga xam ne moom la ñuy rendre te sëñ Touba doon taxawal jaam yi waaw Baye Mouhamadou jërëjëf ci biir xidma boobu sax si laay wax ne la ma di la fàttali ne la tey bi may dem reportage sama crédit jeex dëgg la am na benn waay bu ñuy wax Ndiaye Baye Fall ab jàngalekat la Madina lañ xamante woon depuis 2006 muy jàngale ma dem fa élection Ndiaye Baye Fall waaw ñu affecté waat ko Mbacke ñuy waxtaan ba mu ne ma ñaari Baye Fall laa dëkk ñu affecté waat ko Mbacke Boberel tey jii bi ma demee sama crédit jeex ma war a def reportage moom ci boppam moo génnee xaalis jëndal ma crédit ne ma waxal ba suba ndaxte yéen comme di ngeen di liggéeyal sëñ bi te ñun ñooy soldat yu sëñ bi donc dañ lay defaral loo xam ne boo sa crédit jeexee nga ñëw fi nga xam ne ñoo war a aar dëkk bi waroo fee jeexale dara ba nii may waxee yow crédit boobu ci laay defee sama reportage mooy xidma bi ngay wax nii waaw kon nag ngeen xam ne kon xidma bi am na solo am na ñoo xam ne ñi ngi koy def saay suñu nekk ak fu ñu nekk ñi ngi koy xeeb nag ndaxte daf na woon ma bu ko wax ma ne ko ba may jeexal samay émission danaa la siiwal ndaxte li nga def ñi ko ci def dañ leen a war a xam ne am na ñoo xam ne bien sûr liggéeyu sëñ bi rek moo leen ñor bien sûr ñuy fàttali auditeurs yi rek ne yéen a ñuy suivre ci Baolmedia 88.5 ñu doon def nag émission spéciale si Grand Magal 2023 bi di ci ànd ak Baye Mouhamed Niang ak Baye Ngom dana ñëw léegi si plateau bi su ko defee man ma dem nopp la jo ñu technicien bi ñu di ko nuwaale sëñ Modou Diop Thiam moom tam mu def ci liggéey bu am solo parce que màggal gi bi mu defee semaine ba léegi moo ngi ci technique bi wàccul deful dara nekk si coono yi di ñaax nit ñi nag wane ne nit ñi fu mu nekk rek dañoo war a mën a gëm seen bopp dañoo war a mën a liggéey Baye Mouhamed bien sûr loolu mooy lu am solo sax bu ma dellu soité léegi ci waa ji nga doon wax Baye Fall bi nga xam ne moo doon déwénal crédit ci loolu mu doon def noonu ñu ci profité di nuyuwaale chef du Karim Mbacke di ko ndokkale ci bis bi di ko ñaanal suñu boom yàggal ko wér ko moom ak njaboot suñu tuwaa gépp ci moom laa déggoon mu wax joo xamante ni bi dafa jëm ci lu mel ni sa waa ji li mu Baye Fall bi li mu def nee na koo xamante ni bi mënoo ko tere def lu baax mënoo ko tere am lu baax waaw ndax kooku tey jii jëfam jooju mu def noonu jàpp ne ni yow la ko defee rek yem ci waaye la mu ca nar a jëlee su xamoon na mu toll ak fa nga xamante ni bi lu baax lu fa doy kooku bés bu set la ko doon def kon kon dafa xam la nga cay liggéey moo tax mu mën a sàkku yiw ak tuyaaba jëmale ci lu mel noonu kon lu baax moom boo ko defee fu ne jàppal ni suñ borom daal bu la fayee nga kontaan waaw ndax bu fekkee ni da nga def lu baax te
kenn mënu la ko tere mën a tere am lu baax kon saa su ne lu baax rek ci ngay def jërëjëf kon loolu moom la leen doon sant bu baax wax Baye Ngom egsi na ñu bàyyi ko mu toog moom mi nga xam ne moo war a waxtaan ci guddi gi waxtaanee ñu jaar-jaari sëñ bi ak sëñ bi nan la digale woon màggalam gi nga xam ne dafa ne woon nañu santale ko ci boromam kon Baye Ngom bisimilah toog léegi mbaa li ma toogee baax na li kii jërëjëf mbokki auditeurs u Baolmedias FM 88.5 waaye itam di ñu suivre ci plateforme digitale yi nga xamante ne yëpp moom moo nekk ci site internet bi moo xam Twitter Instagram wala Facebook ba ci Instagram ñu ngi am mbégte di dellu siwaat di ànd ak yéen mboolem ñi ñuy suivre fu ñu fi mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew ci guddik màggal gi nga xamante ne tey jii moo tombeek le 4 septembre 2023 ñu ànd ak suñu kilifa suñu jëwriñ suñu xarit suñu magum taalibe sëñ Ngom sëñ Ngom ñu ngi delluwaat di la nuyu ndax sànq ñu ngi am na fu ñu tàmbali woon ci plateau bi sànq doon ci waxtaanee ay tomb yu am solo ci noonu rek lañ koy daal di wéylaate ànd ak tamit bokk auditeurs ak téléspectateurs yi waaye si di ñu suivre ci 88.5 fii ci rajo Baolmedias FM ci xàll bu mag bi ñu koy gisee nii dëkk bu dem ca dëkk bu mag ba ci Touba gannaaw ko ñu nuyoo bi nga noonu ñu bàyyi la nga nuyoo su ko defee ñu mën a delluwaat ci waxtaan bi nga xam ne kem niñ ko defee woon sànq ci bëccëg gi noonu. ok jërëjëf a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi din iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin bismillahi arrahmani wal hasri inna insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri bismillahi arrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi siyaare mboolem mbokki auditeurs yi ak auditrices yi yëpp ci 88.5 ci Baolmedias rajo bi nga xam ne moo nekk ci tableau caabi ci fréquence bu baax bi ñoo ngi siyaare mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi te di leen ndokkeel bu baax a baax tey ndokkeel lislaam ndax bu du toon dem ak sëriñ bi kon jamono bi dana jaxasoo lool te dana yéeme lool ndax li waral loolu jamono bi boo ko xoolee li sëriñ bi waxal boppam ak li mu bind dafa doy sëkk ci ñu xam ne tukki sëriñ bi bëgg a tukki rek taxu koon a tukki moom sëriñ bi bëgg janoog tubaab bi it taxu kon moom rek mu jëm janoog tubaab bi waaye tamit maanaam xamutoon fu mu jëmit taxutoon ndax sëriñ bi dafa nose woon ak dundam nose googu mu nose woon ak dundam ak bëgg googu mu bëggoon sunu borom subhaanahu wa taala te doon ko ñaan ndax xool na ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimul anbiyaa moom it mooy xaatimul rasulillahi kon ni yonent bi nga xamee ne yonent yëpp dañoo jiitu moom mu mujj te ub làmb ji maanaam fermi combat bi doon ki nga xam ne moo jommal jamonoom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee li mu jëkk a def mooy di xalaat ban buntu la ko sunu borom subhaanahu wa taala di ubbil ndax mboolem yonent yi fi jaar kenn ku ne am na foo jaar ak sunu borom subhaanahu wa taala waaye sunu borom boobu nag
li ko neex mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la tànn ne kii moo ma gënal ci mboolem yonent yi loolu nag bi mu amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tànneef daana wax ne man maay sëtum ñaar ñi ñu war a na rendi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne ne kaaraange nit kon bu xamee dëgg-dëggam du war a ragal dara mu di lor wala nattu wala yu mel noonu te Serigne Touba nattu yi moo ko may lii mu am mu ñit moo ko dugal ci nattu yi ba tax mu gañe combat bi moom Serigne Touba ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci màkkatal mukarram la gane jamono. léegi Baye Ndiaye da nga may ñëwal ci nattu yi. yi nga xam ne ni moom la Serigne Touba jànkoonteel. waaw ba mën a tax mu ne. nañ ko santale. ndax gannaaw ci contexte boo xamante ni dafay dem. ñu di ko tegi nattu. mu woote ak cant. loolu laa bëggoon nga gën a dem ci dugg rek ndax xam naa ni Serigne Touba moom. lépp lu mu am rek. xam nañ ni gannaaw yàlla yonent bi salaam la. waaye da ngay daal di dugal rek ci natt yooyu nga xam ne. moom la sëñ Tuubaa jànkoonteel. ba mën a daal di dem ci géej gi ba tax moom mu ne nañ ko sant suñu borom ci bés. waaw barakalaa fii que nattu yu diis la yu metti la. ndax li waral loolu mooy sëriñ bi ci boppam dafa tàggat boppam. ngir doon séentu nattu yooyu. ngir xam na ne dañ koy gase ak noonu jamonoom. ndax Tuubaa gii. nga xam ne diggante Mbacke Kajoor ba ni mu ñëw Mbacke Bawal delluwaat Mbacke Kajoor ba ni mu dugg Saalum ak li ñu wër lépp. booba liggéey bi xam na ne des na. ndax waajuram mu ngi fi. waaye bi ñu demee nag ba waajuram nelaw ci ñaari at. ci la tàmbalee gis nag ne. sunu borom mi ngi ko tàmbali di xàllal aw yoon. mu doog a jóg nag daal di fab baaroomam bu tedd ba teg ci dënnam ba. daa di ne fal ishaara takk fii junj bi doy na man mii la Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan tuuba li man balaxa mi ata rabi an baxda alfin gaa dégg Rasulullah bu amee junniy at ak ñeenti téeméer xarnum ñeenti téeméer ku ko fekk rek texe na nga ngir kañu jamonoonteel te it Mouhamad Lamine na nga xam ne Serigne Touba bi muy ñëw ci xeetu nit ku ñuul fekkoon na bu ñu demee ci naar yi di ay jaam bu ñu demee ci tubaab yi di ay gourmet ni sun kawar yi gàtte sunuy pexe yi gàtte noonu la sunuy xel gàtte sunu borom xam ne xeetu nit ku ñuul kat am nañu problème mu indi xiiwal gu réy gi muy Seexul Xadiim mu gane jamono ci ama saran ci diggante ñaar ñu xam muy xaali Mamar Anta Sali ak soxna Mariama Jaaratullaay fii ci Mbàkke Bawal kon gane googu mu gane ci Mbàkke Bawal nag ndax nituk yàlla ku mag moo fi ñëwoon ngir jigéen ñi entre parenthèses ñu bàyyi xel ci nituk yàlla di ko warmaal di ko jox ay xéewal di ko teral am na solo lool ndax li waral loolu mooy Cheikh Amar Fuutiyu moo ñëwoon fii ba dox ndax leer gi mu gisoon mooy leer gi woon ci xaali Mamar Anta Sali leer googu nag toxale ko muy dox yooyu mu doon génn yooyu ndax nitu yàlla yi dañuy jihaar boobu mu ñuy jihaar da leen yóbbu ci ñuy riñaan ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam riñaane woon mu riñaane ko bi mu ñëwee Mbàkke Baari nag Mbàkke Bawal gii dal di fii dal booba ñu ngi fii ci boori teenu Mbàkke bi ci barabu Cheikh Mamadou Yadaali moom Sëriñ Tuubaa fi ñu ko denc noonu booba ñoom foofu la ñu sanc ndax xam nga ne Daaru Salaam geeg yooyu yëpp ñoom seen sanc yi ñu daan sanc toxalu yi ak feebar yi daan am daana tax maanaam yi doon xew ci réew mi tax ñuy toxalu ak maanaam xeex yi fi jaarun yëpp yooyu du jaar ñu jaar dañ koy tëxañ rek. waaw ndax fii waxtu yi dafay kii nga xam naa ne. waaw li ci gën a kii rek. mooy maanaam nattu yi. xam nga comme foofu yëpp. am na jotoon nañ ci jaar. waaw. boo ñu dikkaloon ci. nattu yi. waaw li nga xam ne rek moo tax a dem sëñ bi. li tax mu sant lu suñu borom. waaw ci bés bi. loolu moom boo ñu dikkaloon. waaw dina daal di andi li ci des. ndax xam nga comme loolu yëpp dafa am na fu mu tàmbaloon ba egg si. waaw. léegi bu ñu dukkoon rek ci li ko xamante ni moom mooy li ko tax muy sant lu suñu borom. ci bés bi. waaw loolu moom mooy daal di. waaw barakallah waaw sant gi li ko waral mooy nattu yu metti ndax bi mu defee xalwa ci Daaru Xuddoos. ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko. ci la xam ne nag moom kat liggéeyam bii mi ngi doog a tàmbali. waaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko feeñu ànd ak waa ahlu badrin
bi mu ko feeñoo ne ko ñetti weer rek moo tee nga nekk xut bu samaan comme gis nga ma tey nag dama lay tëbal ñetti weer yooyu Sëñ Tuubaa xamal ne ko ne loolu ko neex na lool baax na lool waaye lii sama xalaat dëgg-dëgg ak sama yéene ëpp na loolu mu ne ko ëpp na xut bu samaan mu ne ko waaw mu ne ko kon luy sa yéene mu ne ko bokk ci mbooloo mii ànd ak yow muy ahlu badri nga xam ne ñooñu ñoo teewe woon badar xeex badar muy nit ñi ak malaaka ya nga xam ne alfun wa ba'da nu jay fan ñetti junniy malaaka la ñu woon ak nit ña boo leen boolee ñetti téeméer lañu ak fukk ak ñett ci histoire li ëpp ci li ñu nettali ci li gën a wér waaye bi loolu amee nag sëriñ bi ci boppam bi mu gisee yonent bi wax ko loolu dane ko man day bokk ci mbooloo mii rek laa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñii nag bokk ci dafa faat ndax ñii dañoo tuuroon seen deret te tuur googu ñu tuur seen deret tax na maanaam kenn mënutu ca bokk ndax loolu mayeetun ko dëgg la sun borom daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme moo ko noonu ne demal waneel ma rasulullahi sun borom ne ko dañ koy jaay mu daal di ne ko kon kat sunu borom nee na dañ koy jaay Sëñ Tuubaa ne ko ndax sañ na ñoo xam nattu yi liñ koy jaay njëg gi mu ne ko waaw mu daal di ne ko nattu yi day li ci gën a woyof mooy dootoo tëdd ci ab lal di nelaw dootoo dox di gestu dootoo tëdd dootoo xesenu dootoo waxtaan ci mbooloo waxtaanu adduna loolu nag doon ñaar téeméeri nattu ak juróom-ñaar fukki nattu li mën ko ay nattu yi ñaar téeméeri nattu ak juróom-ñaar fukki nattu sëñ bi tegaat ci juróom benn fukki nattu nga xam ne boo ko doon seet tey mat na ñetti téeméeri nattu ak lu teg nattu yooyu nag bi ci gën a woyof mooy doo toog ci mbooloo di waxtaane adduna muy benn doo toog di wokkutu doo jóg di fuddutu doo dox di wëccaay loxo doo dox di gestu ak yu bëree bëri yoo xam ne boo ko doon lim tey benn bu ci nekk rek ñii ñuy méngale ak Sëñ Tuubaa di ko tudd Sëñ Tuubaa amul kenn koo xam ne yegg nga luy toll ni luy dee ci we ci Sëriñ Tuubaa moom ci boppam ndax nattu yooyu doonoon na lu diis lool doonoon yu metti lool loolu nag bi mu amee nag da ko ne ñaari gàllankoor ba ñett daa nekk ñag ci sa kanam ngir nga jot ci nattu yii moo tax loolu bi ko yonent bi waxee dafa amam nijaayam joo xam ne dafa jubóog suñu borom lool muy Sëñ Mbusoobe ba am ngërëmal yàlla nga xam ne moom lu mu ñaan suñu borom mu def ko mu ne ko nag sa nijaay jii fekk mi ngi dund nattu bii di su la ko ma teg ndax buñ la ko tegee maanaam day ñaan suñu borom subhanahu wa taala te suñ ñaanee suñu borom ñu teggi ko te it ñi fii nga toll ñu bari toll nañ fi laaj lii nga laaj nii ngir ñu jox leen ko maanaam dañ leen di dimbali bu ñu leen dimbali dañu yàqu te man dootuma dimbali kenn ndax bëgguma kenn jàmm ma bi loolu amee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di wax ne loolu kon léegi nan la ñuy def mu ne ko Touba gii nga nekk nag aaral na lees ko ba maanaam musiba du fi ñëw kon Touba mooy bérébu muccukaay bi kon li fi indi nit ñi ak riir mi mooy Touba day bérébu muccukaay kon nag bi loolu amee Serigne Touba daal di jublu ci loolu moo tax Baye Mouhamed Lamine nun ñi dëkkee Touba dëkk ak Serigne Touba war na noo am beneen jàngat ak beneen xalaat ci kuy dëkk ak Serigne Touba nan ngay dëkkee ak Serigne Touba ndax li tax nit ñi dëkkee ak Serigne Touba mooy nijaayam jooju nga xam ne dafa liggéeyal suñu borom ba am ngërëmal yàlla bi nga xamante ne suñu borom wax na ko loolu dafa ñaan suñu borom subhanahu wa taala ne ko kii kat comme am na ngërëm te ñun dañuy tàmbali maanaam dañu bëgg ñu fatal nu ko ba bisu bu mujj ba nijaayam ci fan yooyu mu daal di wàcc liggéey xanaa di fàttali rek mboolem auditeurs yi ñu ngi ñuy suivre ci plateau spécial bi fii ci buntu rajo Baolmedias FM fii ci 88.5 ci nga xam ne fi tableau tabi mu nekk ci tali bi nga xam ne xale bi nga xam ne moo jëm ci dëkk mag ba ci Touba di fi am plateau spécial ci guddi màggal gi nga xamante ne bi mooy édition 2023 ñu ànd kook sëñ Ngom mu ñuy leeral bu baax a baax ci li nga xamante ne moo jëm ci li tax Cheikh Ahmadou Bamba santale woo jaam yi ñu santale ko suñu borom ci bis bi waaye tamit ñu ànd ko mboolem auditeurs yeeg auditrices yi ñu mën ñoo ci 88 628 19 05 fu ñu fi mën a nekk rek mën nañoo woo ànd ak ñun ci émission bi wala ci ñi nga xamante ni suñu comment dirais-je kii envoyé spécial yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dëkk bi ñoom tamit ñoom fu ñu fi mën a ne ñoom tamit dañu mën a ànd ak ñun émission bi fii ci plateau spécial bi nga xamante ni moo nekk fii ci buntu rajo Baolmedias ci 88 point 5 mu mel ni nag yaa ngi ma doon leeral sànq sëñ Ngom li nga xam ne moom mooy kii boobu maanaam wàllu nattu yeeg yi li ma noonu mais tey bu ñu xoolee
liggéey bi fi nga xamante ni bii actuellement bésu tey jii. noo ko doon natt. ci njàngum alxuraan beeg njàngum xasaayid beeg digle yeeg ak yi nga xam ne yëpp am na fii ci jafe-jafe. tey soo doon évaluer maanaam bésu tey jii nii. ci loo ko doon tënkee tey jii. waaw xam naa ci tënk bu doon tënk wooteeb sëriñ bi ci boppam. ak ni mu ko doon wootee ak woote yu jëkk yi ak woote yi xaw naa wuute lool. ndax li ko waral mooy sant leen ma sun borom. kooku am na luñ ko defal ba tax muy sant. waaye ci nattu yi diis gu mu diis ak jafe gu mu jafe. ci juróom-ñetti at yoo xam ne nekk na ko ci àll bi gisut ak njabootam. ba doon bind ne xusuur ya xalat wa ahli anni tafarraqat li mbataxil la si an humatuma xasiru nga xam ne liggéey boobu moo ko sóoboon ci loolu. samay kër ràpp nañu samay njënd ràpp nañu gisatuma Cheikh Sidil Mokhtar borom Daaru Salaam Gaawaan gisatuma maam Thierno Birahim gisatuñ ma sëñ ma Samba lu ko waral mooy tagg gi may tagg rasulaay di ko liggéeyal ba tax ñu toxal ma yóbbu ma waaye loolu ñaan gu nungu la goo xam ne moo ko doon ñaan suñu borom subhanahu wa taala. kon nag nattu yooyu ñu ko tegoon nag nattu yi diis gi mu diis ak jafe gi mu jafe néewaana buñ ko tegee nitu yàlla ba mu yóbbu ko fi mu ko bëgg a yóbbu waaye Sëñ Tuubaa da koo jeexal takk ci rafetal ko ànd ak muñ goo xam ne ak takku ak dogu ci dem gi mu dem ba dellu siwaat. moo taxan dafa wax ne ijar ruju'i ila xawmi sahadatana fal takfina yow mu jamu xalqi niiraan kon nag kun xam nañ ne dellu si Sëriñ Tuubaa mooy sunu texe. kon nag léegi li des mooy ñu sant le ko yàlla. sant yàlla googu nag daa am lu koy waral ndax ki demoon ba ñëw am na lu ko taxana dem am na lu mu indaale. Baye Mouhamad Lamine xam nga ne nit ki ne damay dem naweti Saalum. yor ab saagam def ci ay yéreem am na lu ko tax di naweti. dëgg la moo ne ñax mu bari rek yóbbuwu ko. gàncax gu bari it yóbbuwu ko. lan moo ko yóbbu dëgg-dëgg mooy bu amee dugub wala mu am gerte. xaalis ba ci boppam moo ko tax a yem. mooy xaalisan li waj illaahi sëriñ bi xaqiqati dëgg-dëgg ga pour mu dem tukki dellu siwaat muy njariñul bindeef yi day doon njariñ loo xam ne day doon adduna ak alaxira ndax bi mu ñëwee njaareem dafa xëy benn bis rek waaj ba jekk di xaar nattu yi sun borom subhanahu wa taala ne ko ahmadu bis ni tey de nattu jeex na takk ndax keroog bi nga nee bind ne damaa war a dellu Sénégal te ñu xamale ne dellu Sénégal jot na keroog bi nga bindee xasi googu ba léegi nii keroog la nattu jeex ci yow. ndax sëñ bi dafa xëy moom bi muy jot maanaam cant gi. bi muy déglee cant gi boobu. ci géej gi la ko fekk. wala fekk na mu ñëw njaareem. waaw bi muy dégli cant gi. njaareem la ko fekk. waaye nag sëriñ bi ci boppam. moom màggal bii dafa amoon lu sabab turu màggal. ndax moom fu mu masaana nekk mi ngi màggal waaye màggal yonent bi moom la daan def mooy gàmmu waaye nag gàmmu yi mu daan def moom guddi altine gu nekk da ko daan def lu mu am da ko ci daan def ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam nga da daan def ay am daax ak ay salawaat ak i daxwaat di ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye li indi baatu màggal mooy mag ñi seen bopp ñoom ñoo tuddoon bis bii dañ ko tudde woon tëbaskiwaat ngir sëriñ bi moo waxoon ne bis bii saa yu dellu seetee képp koo xam ne am nga ñaari xar te waroon a rendi tëbaski menn mi na nga ko denc ba bisu sama bis ba bu ñëwee nga rendi ca xar mooma mag ñi nag daal di koy tudde tëbaskiwaat Seydina Ibrahima Khalil moo feeñu Sëriñ Tuubaa ne ko Ahmadou mu ne ko waaw mu ne ko sama tuyaaba jee ngay wàññi ko lool mu ne ko lu waral loolu mu ne ko aha kay sa taalibi yi nga fi bàyyi ñoom ci seen bopp dañoo tuddewaat sama bis boobu nga xam ne muy tabaski ñoom dañ ko tudde bis boo xam ne moom lañ lay santale yàlla bis boobu ñu tudde tabaski nag baatu tabaski boobu tax na sama yiwa di wàññee ko xanaa xam ne Baye Mahamadan gis nga ibnu Anbalit faatu ma am fanweeri at dellu siwaat fii ci àdduna loolu mu kenn mësu ko dégg sëñ bi lu yéeme la te it Baye sëñ Mor Jaw Faxa ku ne xam ne ko magum sëñ Tuubaa la moo xam ne ibnu Anbalit suma ra'iya maanaam ra'iya boobu moom moo ko taalifaat sëñ Tuubaa daa xëy ne ko ibnu Anbalit dana fi ñëw tey damaa bëgg nga ñëw dem siyaar ko mu ñëw ci benn néeg fekk fa ibnu Anbalit daal di koy siyaar ba pare génn mu ne ko ra'iya bi nga doon taalif kii mooy boroom léegi nag téere yooyu nga xam ne sëñ bi da ko dajale woon ci gaay yàlla yu jëkk ya téere yooyu sëñ bi da koo taalifaat léegi nag seen yiw wa sëñ bi Baye Mouhamadan na nga xam ne sëñ Tuubaa
moo doonu yonent yi ci saayir ak ci baatin dëgg la doonu gaa yi yàlla yi doonu wàlli yu liggéey ci guddi yi liggéey ci bëccëg yi liggéey ci at yi ba ne salaatu sitta bi mat i sitta ta ati ibata ma ati saa yi waaye bi muy dem dane tàllal leen loxo yi ma ñaanal leen maa ngi dem maa ngi dellu si ijjar rujuux yi ilaa xaw mi sahadatna fal tak fi naa yow mu jam xalqi niiraana waaye loolu nag dafa juróon ay nattoo maam Awa Bousso mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Fàllu moom la woo fii ci barab bi tey ne ko damaa bëgg nga defal ma ab yóbbal damaa war a dem tukki boo xam ne dana sori lool te yàgg maam Awa Bousso Daaru Salaam gi la liggéeyee liggéey boobu ba mu yegg yenu ko jaar fii ba yegg fii ci barab ba tey mooy fii jumaa ji nekk tey fekk fa sëriñ bi ci mbaarum dóor moo xam ne mbaarum ngeer la bi mu ñëwee yenni ko sëriñ bi daal di julli ñaari rakk sëlmal wir di yegg soo daal ne ko Awa Bousso mu ne ko mu ne ko ñëw nga mu ne ko waaw mu ne ko mbaa fas nga ci li nga bëgg mu ne ko Mbàkke amagun ke ndigalal fas ndax dañoo xamul ndax mel na ni nga bëgg moo tax sëñ Touba wax ak moom yombutoon sëñ Touba léegi la de waaye wax ak moom yombutoon tudd turi sëñ Touba it mag ñi daawuñu ko def ngir kenn ku ci nekk bala ko tudd day jàpp ngir sell gi sëñ Touba selloon ak ni mu meloon ci suñu borom subhaanahu wa taala nga xam ne dafa saf yàlla ba amul kenn koo xam ne maanaam ni sëñ Touba yeggee ci yàlla yeggee nga noonu ci yàlla nattu yi metti lool nag mu dékku lépp nag dékku ko nattu bi ci gën a garaaw nag moom mboolem abraar yi fekk nañ ko fa malaaka yi muxarrabiina yi ñëw nañ fekk fa Sëriñ Touba ci kàmb goo xam ne dañ koo gas te ay benn lañ fa sarse yoo xam ne bi Sëriñ Touba tàbbee ci biir kàmb gi benn yooyu lañ sotti ci kaw Sëriñ Touba te kaamilu alquran moom lu ñu teg ci digg basang googa fab ak lu ñuy wax laytaay teg ko ca fab kaamil bi teg ne ko bërëb bu neexe jaamu yàllaa ngi nii waaye bàyyi ma dan pour nga xam Sëriñ Touba li tax mu dem ci barab boobu mooy dafa wax ne tubaab bi dinaa ànd ak yéen du ma lekk ci li ngeen di lekk du ma naan ci li ngeen di naan du ma pikiru du ma naan ay doom ñu ne ko yow lan ngay jàpp ba doo naan doo lekk doo pikiru doo faju te ngay doom aadama mu ne leen walam yemi bi xëyri ni'mal mali walam yakun fi daari sàkkil mali da ngeen a xamu ne man ki ma àndal mooy ki nga xam ne moo sàkk jaww ji te moo sàkk asamaan ak suuf waaye da ngeen di xam ne man sama biir bii suñu borom moo ko wax yu ay leer ba mu fees ba du ma soxla ak lekk du ma soxla ak naan daa di ne nag nibbi mun a waraa bi nuuril wax yi wan xaadali xayril ulumil mox yi lisaanu sukri rafaqalil aras wa kursi nuurun wa faxa kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kooku moo digle bésub tey bi ñu santale ko suñu borom ci bésam bi nga xam ne lu mu am gannaaw yàlla ci yonent bi sallam la ko amee ñuy fàttali rek ñëpp rek nii yéen a ngi ñuy suivre ci plateau spécial bi nga xam ne mooy am fii ci buntu rajo Baolmedia ci 88.5 rajo bi nga xam ne moo nekk fii ci xàll bu mag ba ca bi jëm ci dëkk bu mag ba ci Touba tableau caabi ñu ci ànd ak mboolem ñi nga xam ne yëpp ñu ngi ñuy suivre fu ñu fi mën a ne ñu ngi naan di ma ko wax rek ci Instagram bi YouTube Facebook ak lépp rek ñu ngi suivre waaye tamit ñu suivre ci rajo bi ci 88.5 waaye ñu mën woo rek ci koo xamante ni bii am nga lépp loo bëgg a dolli ci bis bi wala nga ba ko leeral nga mën ñëwoo ci 88 628 19 05 moom nga mën nga ñu ci woo wala ci 88 628 81 08 ba tey tam mën nga ñu cee woo xam naa sëñ Thiaw. sëñ Maam Mor Yaqin li ci nekk yëpp leeral nga ko ci fànn yu bëree bëri nga xam ne nga boo xool. Cheikh Ahmadou Bamba. am na ñu mu fi fekkoon. di kilifa. mu am liggéey bu rafet. boo xamante ni liggéey na ko seen digganteem ak ñoom. bàyyi xel tamit ay wajuram. ndax diir bi nga xamante ne bii ay wajuram ñu ngi fi. ni nga ko waxee rek. amul lenn loo xamante jël na ko ci comme responsabilité. ndax rek di teg mbiram ci yoon. ak di xaar mission ak liggéey bi nga xamante ne bii moom la ko suñu borom cërale woon. ngir bu ñëwee moo war ko doxal. bi mu ci jotee tamit ni nga ko leerale gannaaw fi ñu ko woon ci ca Ndar. ak fi mu jaar yëpp. ba dem ci géej gi. nattu beeg jaar yëpp ba dellu si. woo nag jaam yi ne leen kaay leen santale ma suñu borom. ci li ma defal. ndax bu du woon bés bi nga xamante ni bii moom la ma suñu borom may. li ngeen ma toppee. kon du ngeen ko am. kon koo xamante ni bii ni mu ko waxee rek sama mbég sa mbéga. bu la fi bés bi fekkatee. loo am ci ganaar ba loo am ci
ganaar wala sa bële gërëm nga santale ma suñu borom ci bis bi waaye nag sëñ Muntaxa saa su ne daf ñuy fàttali nañu cant gi moom li ci war a jiitu te moo doon léppi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo doon alxuraan nga ne moom la wax ne nañ ko jiitale ci njàngoom alxuraan joxe woon ci sax ab lim boo xam ne dañ ne woon nañ ko ci jàng ku ko ci man ku ko ci mënul tamit li ko tàmbale ci benn wala nga koo xamante ni mënoo ko sama classe bi nga fexe joxe loo xamante ni bi dañ la ko ci mën a jàngale fas ci aajo yi nga xamante ni bi yëpp moom la ñu am jiital ci jàmmi réew mi ak lépp loo xamante ni rek dana dimbali doomu aadama ci dundam waaye nag jiital ci ndaw ñi soññi leen ak woo leen ci jub ak fexe ba jàng kon contexte boobu nga xamante tey jii fi lañ toll ci xool ndawi réew mi fi ñu toll nga xamante tumuranke kersa teggin ngor jom muñ yooyu yëpp xaw na fee tumuranke te sëñ bi bind na ay téere yoo xamante ni wax dëgg yàlla buñ ko jaaroon buñ ko jàngoon kon naga ni liñ doon waxtaane sànq kon weesu nañu fii li nga xamante ni tamit wax na ko ñu dégg ko buñ ko jëfee woon ba tey tamit naka noonu ak li nga xam ne jëf na ko waaye léegi kon bu ñu xoolee ci loolu lépp ba noppi ba ñu ngi naan ba léegi am na ñuy jafe-jafe ndaw ñaa ngi dem ci géej gi ndaw ñaa ngi ñàkk jàng te sëñ Muntaxa ñu ngi gis ni que ni investissement bu ne mu ngi koy def lu jëm ci mbirum sàkko xam-xam waaw kon loolu ban dénkaane ngay dénk gone yi ndax nag man gone yi su ma leen dee jox exemple wala référence lu sori ndax suñu kër gi rek lay doon ci sëñ Modou Diop Thiat li nga xamante ni bi yàlla dogal na moo taxawal barab bi ñu ci liggéey sëñ Touba dafa lay sëkk ci ndawi goxam ndawi waa Mbacke gi mu nekkal bàyyi xel ci taxawaayam ci biir ndaw yi kon loolu lu mel noonu bu fekkee ni am na tey ji di bis boo xamante ni bi dañ ci war a sant suñu waaye tamit war ci am njàngale bu rëy ci am nañu pas-pasu ak ité bu déwénee koo xamante ni toll nga ci benn barab bi bu weesoo bu ëllëgee nga weesu ko dem ci beneen barab kon message boo xamante ni bi moom nga war a mën a lancer jëmale ko ci ndaw yi te ñu war cee mën a royee ku mel ni sëñ Modou Diop ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la def fii ci Mbacke yi waaw bu ñu xoolee fi nga tegan sa baarom ci alxuraan bu ñu ko dellu si dëgg-dëgg ca mag ñu jëkk ña ak niñ ko doon defee wuute na lool boo xoolee ñi jàng alxuraan léegi lañ gën a bari waaye sëñ bi day dafa sàkkoon lim boo xam ne ñaari kaamil ci suba ñaari kaamil tisbaar ñaari kaamil tàkkusaan waaye njàngin mooma léegi amatul ndax léegi day daara yi bari na lool dongo yi jàng nañ alxuraan fi mu ne koo ci gëdd tey ne ko taril ma saalu alxuraan mën na koo tari ba mu rafet waaye sàmmonte ga mu war a sàmmonte ak alxuraan ak xam nga moo des mooy teggin ya ak yar ba bañ ko war a jox ndax xam nga alxuraan dafa màgg lool te alxuraan waxi suñ borom la subhaanahu wa taala waaye alxuraan nag sëñ bi dafa am ñetti alxuraan tey ngay mas a dégg loolu ñetti alxuraan am na de ñetti alxuraan yi alxuraanul asim yaa ngi koy dégg alxuraanul majiid yaa ngi koy dégg alxuraanul karim yaa ngi koy dégg kon ñetti alxuraan nga yoo xam ne benn bokk ci sa morom waaye tey sa micro bii nga yor nii boo ko jaaroon fii ba ngay yegg biir Mbàkke ba ngay yegg jumaa ja néew ma doom ay tontu de waaye dana niiw lool ci ñu lay tontu ci loolu Baye Mahmadan na nga xam ne adduna sëriñ bi lépp da koo teg ci sarihatul mutahhar mooy sariya ji bu leer nañ teg ko ci sunnaas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mag ñi mu yaroon ñëpp dañoo ànd nag sàmmonte ak yar ak teggin ndaw ña nag léegi li leen rafle dëgg mooy yar ak teggin ak kilifteen ndax boo xoolee yii fi jàll nii sëñ Muntaxa buy wax naan nañu dellu ca kër ya ba ma lijjanti lii lan moo wëral yëngu gi kon loolu am na leneen lu xew mooy léegi nag dafa am lu dugg ci biir ndaw ñi ndax maa ngi lay wax ne keroog ba suñ borom wàqanteeg iblis dafa takk dalli korooseem ci misaal
sol tubéy jiinam yorab simisam dóor kabam jàkkaarloog sun borom taal ab cigarettam daal di xaaxtandi ko tuf ne sun borom yow lan nga wax mu ne ko dama bëgg nga sujjoote kee mu ne dama lànk kee da nga ko bind ci bante man da nga maa bind ci safara kon maa ko gën Iblis défi boobu mu janoog sun borom subhanahu wa taala di wàqanteeg moom loolu mooy dugg ci ndaw ñi a Seexul Xadim radiyallahu taala anhu boo wàccee ci moom daf ne maag saytaane dañoo jëkkante doomu aadama yi mu jëkk ma ci col gi ma jëkk ko ci xol yi gis nga fi mu nekk ndaw ñi ñëpp boo leen waxee sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba waaye nag sant wi màggalin wi moo xaw a jafe ndax li tax màggalin wi moo xaw a jafe yar bi ak teggin gi dëgg moo jafe ndax fi mu ne tey ndaw ñi koo ci gis bëgg nañoo baax waaye nag dañoo mar yàlla bu ñu waxantee dëgg ndaw ñi dañoo mar yàlla te gisuñu kan moo leen di teg ci yoonu yàlla xam nga aw ndaw boo gisee sëñ Tuubaa li ko sonaloon dëgg-dëgg mooy defar nit ñi ba ñu nekk nit ñu baax nit ñoo xam ne kenn ku ci nekk da ngay aw ci yoonu baax chauffeur bi dafa war a wàcc jiite jàkka ji borom sareet bi dafa war a wàcc jiite jàkka ji chauffeur bi war a wàcc jiite borom jakarta bi dafa war a wàcc jiite jàkka ji waaye wallahi al asim fii ma la wax nii ñetti alquran yii boo ŋàbboon sa micro tey di laaj alquran yooyu ñetti alquran yooyu ban mooy alquranul karim wala ban mooy alquranul asim wala ban mooy alquranul majid ndaw yi duñ la ko wax mukk kon am na lu des ba léegi waaye màggalu Tuuba ni mu tollu dimension bi ci monde entier bi yëpp boo ko seetee ak liggéeyu Serigne Touba bi mu liggéey ba dellu si nee nag baatin bi moom moo ko yoral boppam mais saayir si ci nit ñi lay mate ndax Touba gi boo xoolee Baye Mohamed Lamine bu yàggul dong diggante fii mairie bi nekk tey commune bi fii mu nekk tey ba 28 yàggul dara loolu ñun xam nañ ci lu leer nañ loo xam ne kenn nettaliwuñu ko ay wit ne ay saaway nag rek nga fi doon xool ak pajaas yoo xam ne dañoo indi nit ko faatu ba wàññee ko sànni fa ay pajaas kon loolu yàggul dara te boo xoolee fii mu ne ba fii ba 28 dootoo fi gis benn terrain niil kon wootib sëriñ bi ku ne xam na ne moom mi ngi dox waaye nag wootib bi baatin bi ci boppam mooy dox waaye saayir si moom doxul parce que ni ñu war a màggale ak ni ñu war a teewloo sëriñ bi ak ni ñu war a dundee sëriñ bi ba léegi nii des na ndax dafa am leneen loo xamante ni bi moo tax ñu moo leen fi moom la ñu jiital waaw walis ndigalu sëñ bi ak njàngalem wala waaw dafa am lu ñu war a jiital li ñu war a jiital mooy defar ndaw ñi xam nga boo demee ci daara yi tey léeg-léeg nga gis fi mu ne wallahi asim suba boo woote woon wàcceb kaamil da nga gis ndaw loo xam ne ni muy jànge alxuraan neex na lool waaye bu paree da ciy joggi wala mu jéggi ko wala mu di ko uppoo wala mu sànni ko wala mu fab dara teg ci kawam alxuraanul karim dafa màgg Serigne Touba boo masaan a bind kaamil ba pare loo ci mas a def da koy effacé ne alxuraan dara du dend ak moom gis nga bu jëkkoon li taxoon Serigne Touba bi mu ñëwee dafa fekkoon mag ñi doon def ay bandaan ak waañaan sëriñ bi ñuy bind alxuraan di ko indi sëriñ bi di jënd alxuraan ñeen fukki dërëmi ngurdu la daan jox gis nga bu nawet bi wàccee da ngay béy dajale li nga am lépp boo jaayee sa alal benn dërëm sax doo ko am sëñ Tuubaa yëkkati ñeen fukki dërëmi ngurdu jox la boo demee di buur tàmbaliwaat beneen kaamil waaye ca jamono booba waaw alxuraanul karim booba alxuraanul karim dëgg moo nekkoon ndax dafa saxonte mag ñi sàmmonteeg moom ndax gis nga boo gisee ñi nga xam ne dañ daan bind alxuraan bu ñu ñëwee dañuy wax ne yàkkal ma ci daara ji yàkkal ma boobu gis nga boo amee benn juumte ci biir alxuraan dañuy yëy xalima gi sëpp ko ci daa ji jeqar bi ko moom la ñuy corriger moom lañ daan wax rëppeelu nga del bind gestu wala ngay dëkkee nafar xam nga booba taa alxuraan fi mu toll woon ak bi sëriñ bi ñëwee dafa wuute sëriñ bi mu ñëwee dafa delloo siwaat alxuraan na mu meloon delloo siwaat yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni ko suñ borom wàcce woon mu ne neen nag mbir maa ngi nii jaar leen te waaye njàngaleem sëñ bi fi mu ne ci jamono jii ñu toll ak dimension bii ñu toll xam nga li ko waral mooy sunu niti diine yi ñoom ñoo waroon a téye nguur gi problème bi foofu la nekk niti diine yi ñoo waroon a téye nguur gi waaye malheureusement ñun dañoo am problème parce que Sénégal problème bi ñu am mooy léegi nitu diine bu tàbbee ci politique yi ñu ne génn ci parce que léegi politique u Sénégal te kat Baye Mouhamad maa ngi lay wax ne politique suñu borom moo ko jëkk a samp ci kaw suuf yonent yi mboolem yonent yi fi jaar yëpp téeméeri junni lañ ak ñaar fukki junni yonent ak juróom yoo xam ne kenn ku ci nekk politique boo xam ne moom nga fi indi woon bu dee mbéy yonent bu nekk daa nga indi ñeenti métier bu dee mbéy ak sàmm
yónnenti yàlla aadama indi woon na ñeenti métiers yoo xam ne ñaar yi daanaka la utiliser yónnenti yàlla daawuda bu dee tëgg bi ñuy def métallique moom moo ko fi indi moo daan liggéey weñ gu ñuul yooyu yëpp di ay mbir yoo xam ne boo ko seetloo waaye ñun fi mu nekk nii sëñ Touba daa ñëw xam nga nag l'islam ci boppam ak sunuy aada ji l'islam daa ñëw fekk fi aada ji mu samp bu dëgër te fas yéene wunoo bàyyi sunu aada moo tax muy xaw a naqare li jënti xanaa di fàttali rek mboolem auditeurs yi rek ñu ngi ñuy suivre ci plateau spécial bi nga xam ne mooy am fii ci rajo buntu rajo Baolmedias FM ci 88.5 ñu mën ne woo ci 88 628 19 05 képp koo xamante ni bi rek am na loo xamante ni bi bëgg nga ñu ko jàppale leeral ñu ko ci gox yi fasanti ko ci quartier Touba yi waaw bisimilah. waaw sëñ Moustapha Diop. waaw. sëñ Moustapha Diop. ñu ngi koy delloo ab siyaar baax a baax foofu ci Italie. waaw. waaw. dañuy synchroniser ak rajo bi. ñu ngi synchroniser ay problème ay Bakal FM ay ñoom ñëpp ñu ngi nuyu. dëgg la waa Gambie surtout. waaw. parce que waaw. dañ leen di déglu ba Gambie. dëgg la. dañ leen dog dañ leen di bàyyi ndax xam naa. léegi tey ngeen war a tam ndax di yàlla jàmbaar ngeen. waaw. depuis ci suuf da leen yéene fi. ñu bàyyi leen na ngeen terminé ba saa yu leen soobee. waaw. mbokk yi itam ñu fàttali leen ne. ku mu neex itam mën nga woote ci 77. 177 43 70. 70 waaw. réseau bi dafa xaw a doy waar moo tax te ñun suñu téléphone bi digital la. waaw. waaye képp ku leen bëgg a woo mën naa jaar ci 77 177. 43 70 ñu fàttali leen rek émission bi yéen a ngi koy defee ci suufu rajo. waaw. jamono ji yaakaar naa am na ñu leen doon sax ba koy seetaan. gis. ndax ñu bàyyi leen ngeen jël. dëgg la waaw ak sëñ Modou jërëjëf ni noonu nga ko waxee rek xam naa ni comme mel na ni guddi gi mu ngi jëm ci xocc te suba programme bi tamit dafay wéy. ndax programme rajo bi moom bés set la saa su ne. ndax bu ñu jógee ci léegi maanaam bépp événement dañu ko daal di mën a continuer. ba tax na xam naa ni bëgg na rek xam naa ñu bëgg a kii tuuti. waaye tamit programme bi moom dafay xal di wéy xam naa kon. buñ ci tegee ay lu tollook simili yu néew rek. daal di war a mën a yëkkati jotaay bi waaye ni mu ko fàttalee rek. ñu ngi suivre ci. asalaamaaleykum allo. aleykum salaam wa rahmatulah. bisimilah. allo bisimilah. bisimilah ko dafa wàññeeku. waaw dafa mel ni kooku dem na wéy rek ci woote ci 88 628 19 05 wala ci 88 628 81 08 ba tey bu ci wootee rek dina mën a ànd ak ñun jotaay bi. ba ci mbokk yi yàlla bi nga xam ne ñoom tamit ñu ngi sur le terrain ñoom tamit ku ci yëglu rek dinañ mën a ànd ak ñun ci plateau spécial bi nga xamante ni mu nga am fii ni ko sëñ Modou Diop waxee. ci am ci buntu Baolmedias. ci xàll bu mag bi jëm ci dëkk mag ba ci Touba. ci guddik màggal gi nga xam ne mooy édition 2023. tombeek ñeenti fan ci weeru septembre. ci atum 2023. kon mu mel ni rek xam naa ñun li ci doon des du war a bari. ndax comme ni ko jëriñ waxee rek ñu ñuy suivre ci fépp ci àddina bi rek. ñu rek mën a nga xool. tomb boo xam ne bi di nga ci war a mën a ndax yaa ngi woon léegi ci actuellement tolluwaayu ni ñu war a jàngate wala ni ñu war a xame liggéeyu Sëñ Tuubaa ak ni ñu ko war a mën a jëriñoo. waaw loolu nag moom xam nga. bu fekkee ni actuellement Sëñ Muntaxa liggéey bu ne mu ngi ko ciy def. dafay baax kon ndaw ñi. tamit xam ni. mboolem li leen sëriñ bi digal tamit. seen njëriñ rek la. waaw waaye du loo xamante ni moom. njëriñu boppam la. ndax lii njëriñu boppam mooy. jëriñ jaami yàlla yi. ci ñu mën a jëriñ ñu jëriñ seen borom. kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ci am solo. waaw
xam nga Cheikh Mamadou Mountakha université bu mag bi boo xoolee liñ ci def ci ay milliards. waaye loolu Mouhamadou Lamine Niang da ngay déglu sëñ Touba njàngaleem. sëñ Touba dafa waxoon ne sama tey ju ne mooy gàcceel sama démb. te ba mu ko waxee ba léegi teyam ju ne mooy gàcceel démbam. gis nga dimension màggalu Touba gi nii rek la war a mën a mel ndax li tax mooy at mu nekk ni muy doxee maanaam nii rek lay doxee day yokku di yokku mbubb moo ko solo rek bu déwénee rek mbubb moom da koy cëkk moo tax maanaam pour ñun ñi nga xam ne ay murit lañu te waral dimbale génération future bii di ñëw war nañ leen a yee ci ay teggin war leen a yar ci ab yar waaw daa mel ni am na ku nekk ci ligne bi képp ku dugg rek da ngay wàññi sa rajo bu baax a baax ngir ñu mën a déggante ak yow 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 képp ku dugg rek mën ngaa jaar foofu bokk ak ñun liggéey bi Seexul Xadim radiyallahu taala anhu dafa waxoon maam Cheikh Anta ne ko kër gi day ku yóbbu yar bi ak teggin wi bàyyiwu fi dara kon yar ak teggin ci la nit ki mën a jaar ba li tuufu ci suñu borom subhanahu wa taala léegi nag jariñu ci sëñ Touba jot na waaye sëñ Touba ni ñuy jariñoo ci moom mooy yar ak teggin ndax sëriñ Touba boo xoolee fi mu jaar ci yar ak teggin kenn jotagu ko ndax boo xoolee yar ak teggin lim ci liggéey rek muy téere yu bari yoo xam ne daf ko liggéey te daa waxoon ci tasawudu sixaar ci départam ne yéen ndaw ñi bu leen soxlawu lu dul jàng ak mokkal kon université bu mag bi bu fekkee si Mamadou Mountakha ñëw na taxawal ko ku ne xam ne ne kooku joxoñëb sëñ Touba ba wone waat na ko te it iqra bismi rabbika allazi xalaq xalaqal insaana min xalaq ok salaamaaleykum waaw ku baax kooku ah bëgg sëñ Fallou kan la ñu ngi lay delloo siyaar waaw waaw ku baax ki fooy woote ah ah waaw waaw da nga màggal si woon waaw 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 ndeysaan waaw foo bàyyi ko foo bàyyi ko ah Thiès ah waaw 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 ana bokki Thiès yëpp waaw sëñ bi noo gisee màggal gi nag ndeysaan waaw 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 alhamdulilah waaw waa kay jërëjëf allo sëñ Abdou waaw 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 kay jërëjëf ku baax ki jërëjëf ñu ngi lay delloo siyaar ak cant te lay ñaanal yoonu jàmm ak salaam nga delluwaat ci njaboot gi ci jàmm ak salaam te jéegu boo ci dox suñu borom defal la ko ngërëmal Sëñ Tuubaa te boole ko ak ñun kon 88 628 19 05 képp ku bëgg a bokk ci waxtaan wi rek mën ngaa jaare foofu ci 88 point 5 mooy fréquence bi di rajo Baol Média ci tableau caabi kon Serigne Touba mooy ki nga xam ne mooy solution bi Serigne Touba mooy solution bi ndax li tax mu nekk solution mooy Serigne Touba ak jàmm war nañoo indi tomb boobu muy Serigne Touba daa ñëwoon fekk gaa yi di xeexeex bu méttee méttee métti yii nguur di saa yii di tuxu ñii di reyante mu xool moom ci xelam mu ñaw gis ne lii daal intérêt dong nga ko lal mooy nguur yi di falu ñii di soppeeku ñii di falu ñii di toxalu fenn fu nekk waay jëm fa allo asalaamaaleykum allo ku baax ñu ngi jaar na leen defee coono yi
Allez waaw kooku tur rek fay wootee. ku baax ki dafa mel ni dafa wàññeeku. waaw. ok waaw amiin waay amiin ku baax. alhamdulilah. waaw lay ndeysaan. wallaay ndeysaan. waaw. yéen a ngi ànd ak ñun. alhamdulilah. c'est. waaw. ndeysaan. ndeysaan. waaw sëñ Mamoor yaqil la Touba Daaru Salaam. waaw. waaw waaw. ndeysaan. waaw. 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 waaw namm ak yitte. waaw nag. waaw. ci. Allahu akbar. waaw. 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 dëgg la. waaw. dëgg la. waaw. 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 kay.
waaw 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 ci wér na ma sàlli yéen may julli ndeysaan allahu akbar waaw bi kilki lii wa kale bi ci waaw niiw naa ci doole bi kalka lii wa kale bi ndeysaan waaw bala ngaa coupé nga fàttali nu sa tur allahu akbar waaw jërëjëf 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 képp waaw allahu akbar fàttali ñu tur wi fàttali ñu tur wi waaw fàttali ñu sa tur ci allahu akbar waaw fàttali ñu sa tur amin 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 barke borom Tuuba amin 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 barke borom Tuuba amin barke borom Tuuba amin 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 barke borom Tuuba jërëjëf amin fàttali ñu sa tur allo waaw sama sëriñ allo muy allahu akbar muy xam nag sëñ Ngom dama jàpp ni kii ku suñu borom yabal rek la nekk waaw ndax boo xool dafa mel ni mboolem liñ fi doon waxtaanee ci ngoon gi ak léegi ni da ko tënk nii te dégg nga ñaan yi mu ñaan foofu laa jëmoon sax ndax mu xaddimatul am daa waaw dégg nga li mu ñaan xam nga xasida googu pour cant la waaw te sëñ bi boo déggee mu xaddimatul am daa da ngay déglu sëñ bi fi mu tàmbalee benn ay alquran la jël def ko fanweeri woy ak juróom benn mu xaddimatul am daa lu mu wax foofu wa innaka laala xuluqil aziim waaye gis nga Baye Mouhamad Lamine wa innaka laala boobu bi Serigne Touba maanaam suñu borom moo tagg yonent bi jikkoom waaw ñi doon tagg yonent bi dañoo téye seen xalima kenn woyatut yonent bi pour nga xam occasion bi suñu borom may Serigne Touba bi nga xamante nee na wa innaka laala xuluqil aziim mboolem ñi doon tagg yonent bi dañoo téye seen xalima ne suñu borom mi bind yonent bi bu taggee yonent bi aw tagg mënatu koo kawe
Serigne Touba ni déggu leen ma de waaw li sunu borom wax ngeen déggut yéen ñu ne ko lu mu wax mu ne sunu borom dane ku ñu bind war ngaa tagg rasulullah waaye sëñ bi déggal woowu déggin kooku moo dégg yonent bi moo ko dégg moo ne sunu borom dane ku ñu bind war ngaa tagg yonent bi waa déglul fa mu tàmbalee nag wasiatu bi rabbil arsi sil juudi wal afi maal mustafa wallahu li muxlidin safi waaw kooku de wasiatu maa ngi dëgërlu bi rabbil arsi Serigne Touba bi muy dem nee na yaakaaruma ab xarit ragaluma ab noon kon xam nga muñ gi nga doon wax bi ngi ci biir loolu waaye xam nga ne Serigne Touba xamoon na ne dana wéet ci combat bi ci cool waaye Serigne Touba xamoon na ne dana dem dala dellu si dana ñëwaat ndax ba mu ne tàll leen loxo yi maa ngi dem maa ngi dellu si ijar rujo yi xam nga lu ko gouverneur général wax grand marabout bu Sénégal il est faux ndax ki moom yow ku ñu jàpp di la yóbbu xamoo fu ñu la jëmee xamoo nuñ lay def nga naan maa ngi dem maa ngi dellu si waaye booba bàyyi ma Lamine moom mi ngi jàkkaarloog dem geeg dellu si gi kuul de booba moom ñoom ñoo jàpp ne moo leen di yóbbu ñoo ko yóbbu gis nga ko lu mu wax fale masiri ma àlla xiyaari lillahi bi nabi wa ma li xayrillahi aw du masir ñu ngi jàpp ne seen personnalité guerre la ñu jiital di ko yóbbu waaye man maa ngi ànd ak gaa yu baax yëpp ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ci sama kanam waaye ku yonent bi jiitu doo ragal doo ragal xel mu dal Serigne Touba dem dellu siwaat am fa juróom-ñetti at Serigne Touba dem na Conakry dem Ñooleeg dem Kabenda dem Mayombe dem Île du Bourquet dem Booma dem Bafali dem Galwa dem Ñoole dem Conakry dem Bafali dem Banana dem Île du Bourquet dem Booma fu nekk Serigne Touba julli na fa. dem na fa. Serigne Touba dem gi mu dem Gabon bu demutoon Gabon. kon ba léegi nii duñu toog fii di wax. déedéet. kon ñun ñëpp war nañu santaat Serigne Touba. sant la ko yàlla. dëgg la mooy ni ko sant gi day sant Serigne Touba di jaamu sunu borom dañ koy liggéeyal Serigne Touba ci liggéeyam bi mu liggéeyal sunu borom. dafa mel ni loolu la Serigne Mountakha wax de. noonu la ko leeralee noonu. maam Cheikh Ibra Fall lu mu wax. nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen di julli. fi mu nekk ni buñ ne Allahu akbar Baye Fall yi ñoom dañuy nekk ca la ñu nekk waaye yaakaar nañ ne ku julliwul faatu mbir mi demewut noonu. sunu borom subhanahu wa taala nag dafa fonk jaamu yàlla. waaye jaamu yàlla dañ koo xatal te xatut. màggal gii nu nekk ni Baye Lamine. ñu ngi wax ne yor-yor bi képp la ñooñu dañuy xatal te suñu borom xatalul. ëpp na loolu. fi mu ne ña ca barsàq buñ sañoon bis bi du jeex. waaw ndax parce que xiiwal gi. ñoom dañoo janoog mbir ma. Baye Lamine. waaw deñ kumpa ak bañ kumpa. baati wolof la. ñoo bokkul la ñaari ña nekk barsàq ñoo deñ ci kumpa. ñun dañoo bañ kumpa. soo déggee ab oto ne tell fee nga dem seeti loolu mooy bañ kumpa waaye denc kumpa ña nekk barsàq ñoo ko def. ñu ngi janoog ñun gis nga ñi faatu ci accident rek ñu indi leen Touba. Serigne Touba daa nekk ci njaareem di julli. bi muy julli ba sëlmal des ci bi mu sëlmalee ba pare rek daa mooñ. mag ñi ne lii de kéemaan la Serigne bi sëlmal julli rek daa di mooñ mbir la. waaye booba sëñ Siréloo sànna sëñ Touba nee na damaa sant suñu borom loo xam ne. bi ma ko santee suñu borom bu fekkante ne day fàtte dama ne fàtte na ko. dëgg la mu dellu ko fàttaliwaat suñu borom mel ni bu doon fàtte na ko mu fàttalikuwaat ko. mu daal di benn bis nag mu ne Serigne Touba li nga doon ñaan day mel nañ la ko. mu ne ko li nga doon ñaan may nañ la ko mu ne ko mooy. sa taalibe bu nekk te dëggal. déglul wax ji bu baax sa taalibe bu dëggal fu mu man di faatoo Touba lay delsi kon sëñ Fallou la mu waxoon roq bi ak lonk bi képp ku ñu denc Touba te waroo fee nekk dañ naan la sàññit ne la xër képp koo xam ne fu ñu la mën di denc ak lu mën a xew boo waree ñëw Touba dañu lay indi Touba kon lonk bi moo lay indi sëñ Siréloo Sànn nag moo yore oto boobu waaw bi suñ borom liggéeyee oto bi ba mu yegg dana ko tànnal ci sa ñooñ ab sëfoor sëñ Siréloo Sànn am na fanweeri at barsàq moo xaacu ci bàmmeelam ne sëñ Touba mën naa ko maay doon sëfoor ba. te nga ne moom am na fan. fanweeri at barsàq sëñ Siréloo Sànn bi muy tontu sëñ Touba ci bàmmeel am na fanweeri at barsàq ne ko Ahmadou mën naa ko maay doon sëfoor ba. sëñ Siréloo Sànn moomu nag daa fanaane di roñ taalibe yi ñu denc yeneen dëkk di leen indi ba fajar mu daal di dem ci bàmmeelam nag di noppalu bindi gëm bindilu moo muuñ loo sëñ Touba. bi sëñ Touba muuñee daañu xam ngeen lu tax ma muuña ñu ne ko Mbacke buñ sañoon xam ko
mu ne sëñ Siréloo Sànna de dafa fanaane roñ taalibe yi di indi Touba xam nga Touba nit ñi ba léegi xamagul lu muy firi Touba mooy sajratu sahada moom turu dëkk bi mooy sajratu sahada garab la gu nekk ci digg àjjana garab googu du lax du dee du damm du joy du daanu xanaa xamu ne ëllëg yowmal xiyaam diggante daaray kaamil ak barab bii sëñ bi di noppaloo fa la ñuy attee jaam yi daaray kaamil ak barab bii sëñ bi noppaloo fa la ñuy attee jaam yi diggante boobu seet loolu bu baax mag ñi xam dëgg Touba duñ fa sol ay dàll waaw loolu de moom gis nañu jàkk ji sëñ Touba jëkk am ci Touba mooy barab bi Cheikh Ibra Fall di dallu tey foofu noonu barab bi sëñ Touba jëkk am muy jàkka mooy barab boobu ki ñu jëkk a denc ci Touba ci armeeli Touba mooy Moustapha Xumma moom lañ fi jëkk a denc ci armeeli Touba yu jëkk yii kon Serigne Touba dara am neenu xumma wala maroon parce que dafa mel ni est-ce que du maroon sëñ Moustapha Xumma la moom lañ fi jëkk a denc fii ci Touba ñenn ñi sëñ Moustapha maroon lañ koy wax maroon waaw xumma la waaye maroon histoire dafa am lu muy baaxoo dëgg la waaye gis nga Serigne Touba dara am neenut ndax Serigne Touba mooy ki nga xam ne moo defar adduna defar allaaxira ba yàqu bees ci ndax dafa wax ne sama digganteeg sunu borom subhaanahu wa taala ak sama digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa ne ci faax saa yu ma dandoo ngeen gis yonente bi bu ma nee faax kenn du gis yonente bi looloo taxan mu naan ko xadd faaka kabla moo dajji jéng yi xadd faata fadd laa moo indi may yi sëñ bi moo yulli may yi gis nga xiiwal yi daa jekki ne suñu borom waaw xiiwal yi muri yi yor te du jeex moom fu ñu ko jële mu ne ko yaa ko bind mu ne ko kon xaaral ma far ko mu ne kon ab guux dootuñu ko mos ci àdduna haddaliya mu daal di génne laam nga kese la génne waaye xoolal murid yi tey boo demee ci Ndakaaru immeuble ya fa gën a mag ñi doon fori biteel ak a ñaw ay pajaas ñoo moom immeuble ya ñu tuddee leen ñooñu nekk ca kii ba waa kii lu débun boo fa demee ñoo fa nekk Pàkku Lambaay boo demee ñoo fa nekk léegi nag seetlul Touba Amérique Touba États-Unis dafa waxoon ne man suñu borom subhaanahu wa taala gaa yi di ma génne ci samam réew di ma yóbbu ci seen réew ya parce que ba ñuy dem dañ ne ko yaa ngi dem te doo dellu si waat képp ku tubaab bi ma sa jàpp say soxna dañuy fireeku ku dul sëñ Touba li tax sëñ Touba yombal leen jàpp gi fii la jóge ci Daaru Manaan dem fekk leen Mbàkke Baari Jolof ngir maanaam yomb gi mu yomb maanaam armée bi dugg si la bañoon a jaxase réew mi maanaam ñu am problème boo xam ne dañuy jaamu yàlla sëñ bi dafa bëgg ñoom ñuy jaamu yàlla ci xel mu daal moo tax mu ne bu ñu ñëw Daaru Manaan képp ku mu fekk nga toogal bul yëngutu ku mu fekk ngay nelawal ba xàndoor ngir dara du xew diggante Mbàkke ak daal léegi nag mu yombalal leen nag mbir mi dem nag Mbàkke Baari Jolof dem fekk looloo tax maam Moussa Kane mu fekk gaay a gor ca weela mu romb ko góor gu yàlla yeela Sëriñ Tuubaa bi muy dem dafa xam li muy fekki xam na ne tubaab bi dina jiim ci moom waaye jiim bàyyi fa innahum yakiduuna kaydan waaye wa akidu kayda moo tax mu ne xururul wara moo lem wari bindaa fa ni xaraa nasaara mi ngi takkee ci xeeti nasaraani moo taxoon ba indil la allemand yi ak anglais yi ak tubaab yi nun nag dañoo jàpp ne sëñ tubaab moom tubaab yi doo nga ko jàpp yóbbu déedéet fekk na te it gis nga sëñ tubaab bi mu demee ci géej gi mbir yu bari fekk na ko fa gis nga jaalibatul maraaxib xasida googu sëñ tubaab da koo taalif ba pare ne xaaral ma roy ko borom dala ilul xayraat sànni ko ci ndox mi sànni ko mu mën a bu dee sànni ko ci ndox mi daal di yóbbaloo Maayibu gis nga bi mu demee ci Maayibu nag la benn soldaar bu ñu tudd Moussa moo foraat xasida ga indi ko tund wii ku mel ni yow dong yaa fi def lii waaye gisuma fi keneen ku fi def lu mel nii kon yaa ko war a mu daal di jëlaat xasida ga te xasida googu waxuma la dara waaye néeg bu mu nekk dong maanaam ab niiw tey buñ ko jaarale woon fii ci oto mu nekk ci biir magasin bi nga xool ci magasin bi suñu borom day jéggal néew boobu moom xasida gi xasida googu mooy jaalibatul maraaxib te xanaa xamoo ne sëñ bi li mu def ci biir xasida yi dama lay wax nag tey dama leen la alxuraan téeméeri saar la ak fukki saar ak ñeenti saar gis nga Serigne Touba lam yabdu mislal Moustapha boo ko xoolee juróom-benni woy la xoolal nooru daara yi ni mu toll waaw pourtant nooru daara yi ni ak lam yabdu ñoo tolloo kaamilu alxuraan la Serigne Touba dugal ci biir ànd ak turi yàlla yi téeméeri turi yàlla yi lay dugal ci biir rappale ko turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal maa yi bu naafexe fanweeri woy yu topp wala yu manqué yoo xam ne yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax te doo dégg turu yonent bi du ko tudd te gis nga naslu boobu mu def noonu maanaam lisaanu arab boobu maanaam ñëwul ci langue arabe
lisaanul arab bi mu tëggee moo ayibu naafi ñëwul ci lang déglu li muy wax moo ayibu naafi fii ma daa saafi tàmbalee ko bismil illaahi yalma luwaahi bila manaahi walantihaayi waaye déglul fële ba mu yeggee hasbil si tuuri na nga sëmbaxal na nga sëmbaxtal mooy xéewal yi ak may yi ni ko Sëñ Tuubaa di ràbbe ak ni mu koy waxee suñu borom subhaanahu wa taala te bu paree bala cee jublu rek suñu borom dana ko may naa la nangam ñaan ko mu doog a jël xalima loolu la Baolmedias tey may mboolem ñi ñëw màggal si sant la Sëñ Tuubaa si ci bésam bi fii ci buntu kër gi buntu kër Baolmedias FM nekk fii ci Mbacke ci tableau caabi ci xàllu ma jëm ci dëkk mag 88.5 mooy fréquence bu baax bi. waaw nga xam ni. tey lii la leen Baolmedias may. ci di def am fi plateau spécial boo xam ne. mu ngi koy amal fii ci buntu Baolmedias. ci bala sa sëñ Modou. waaw da ngeen fi am ay message yu bëri nag kii moom dafa deful turam. waaw mi ngi wax salaam seex bu tedd bi. ndeysaan. boo màggal borom bu tedd bi. amiin sallallahu alayhi wa sallam waaw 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 mais xam naa dañu daal di jëkk dañu ñëw comme ni nga ko waxee rek xam naa jëriñ ñu mën a yëkkati kàddu yu mujj yi ndax programme bi dafay wéy mi ngi naan waaw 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 Mouhamadou Ndiaye maa béy ndeysaan waaw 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 daal di yeggale ma dem sa journal bi ci la ilaha mais jox wax nga dëgg dafay daal di jot sax ndax fii nii. waaw léegi dañuy daal di may juróomi minute ñu daal di mën a yëkkati ci taay bi. waaw. waaw. barakallah léegi. waaw waaw waaw. waaw. waaw waaw. waaw numéro de dafa am solo. waaw Suivre. waaw. waaw. waaw ba. waaw dégg naa la. waaw. waaw. ndeysaan. ndeysaan. waaw. waaw maam du vingt waaw dana ci baax. waaye tamit ni nga ko waxee rek ñu ngi ànd ak mboolem rek auditeurs yeeg téléspectateurs yi. yi ñuy suivre ci plateforme digitale ni ma ko waxee sànq rek. ci kii yëpp ci réseaux sociaux yi. ci. 88.5 nga xamante ci bu dee ci wàllu rajo bi. ci plateau spécial bi nga xamante ne bii moo am tey fii ci buntu rajo Baolmedias. ñu di ko def fii ni ngeen ko gisee. nga xam ne rajo bi moom daanaka dafa décentralisé. dafa ubbeeku ci côté yëpp. léegi nag li ma doon laajee. li ma bëggoon ñu kii ko ndax xam naa li sa simili bëriwul. tey jii. naka la ñu war a mën a jëriñoo sëñ bi. xam naa sax. loo may fàttali la waxoon nga ma ko sax waaye. tey jii sëñ bi. bu weesoo mbind meeg. wax geeg jëf ji. ci saayir. ndax mbir moom sëñ moom du kii waaye. loo xam ne daal jàpp nañ ni su fekkee ni. def nañu
digaleem bàyyi tereem ci loo xamante ni mbiru saayir la ndax moom bébbaati wax ñu saayir rek njëriñ li nga xamante ni moom la ñu war a mën a jëriñoo sëriñ bi tey jii boo ma ko doon waxal si noo koy tënkee waaw ni ñu war a mën a jariñoo sëñ bi day yomb na lool waaye jafe na ndax sëñ bi des koy bëgg sëñ bi des koy yëg sëñ bi des koy xam waaye xam sëñ bi nag yombul waaye koo xam ne daa bind bàyyi fi wax ay nit dégg ak njabootam nekk fi kooku yomb naa misaal ndax ci biir muridisme rek boo xoolee murid yi ñi ci ëpp ñëpp tey boo leen laajoon sëñ Tuubaa lan moo ko yóbbuwoon ci géej gi tontu loolu doo ko am waaye boo koy amit ñaar lay doon wala ñett sëñ Tuubaa li ko yóbbuwoon ci géej gi mooy njariñal bindee fi rek ngir ñu jariñu ci sun borom jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nag mooy ki nga xam ne mooy xaadimu rasul xaadimu rasul nag li muy tekk mooy liggéeykataay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boobu mu doon liggéeyal yonent bi nag da koo tegoon ci xam-xam tegoon ko ci ragal yàlla tegoon ko ci jaamu yàlla tegoon ko ci yar ak teggin goo xam ne moom la làmboo ànd ak nag xam-xam bi yëpp nag mu joyal ci jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam nga yonent bi mooy séddale ndax gis nga boo xoolee taawam bii nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Moustapha waajuram wa di soxna Aminatal Mardiya benn bis sëñ bi daf ko santoon ab liggéey liggéey boobu mu ko santoon maanaam soxna Amina daf ko waxoon ne ko lii dey dugub la bëgg naa balaa guddi gi balaa tànk doge rek mu doon cere ndax dama am ay gan yu tedd soxna Ami tàmbalee sóob dugub jooju asamaan si commencé di taw mu defee ni ci gënn gi bi mu sóobee ba pare soq ko sebet ko commencé wol muy taw mu defee nu waat ci gënn gi ba yor ak wantaay di ko ëpp ngir dugub ji tàng ba ngelaw mën ko ëpp ba mën koo wol waaye bala guddi gi xaaj rek soxna Aminatul Mardiya def na ko cere ak gàtt boobee ñu ko joxoon waaye Baye Lamine sëriñ bi dëgg-dëgg buñ ko bëggee dellu si ngir ñu jariñoo ko dañuy xam ne Serigne Touba du folklore pour ñu bàyyi loolu xel Serigne Touba al muridu man lam yamliku say'un wala yamliku say'un suma takunu iradatun murid day am nammeel mooy xam yàlla dëgg-dëgg xam mooy bëgg yàlla dëgg-dëgg yàlla mooy di xeñtu yàlla yàlla jaral la dara ndax gis nga Serigne Touba dafa neex a jàngale waaye dafa neex a wone waaye Serigne Touba ci boppam moom li muy dund day yàllay kese te yàllay kese dafa ñagas moo tax fi mu ne nit ñi ngay gis pour ñu dund ko du yomb benn par benn ngay am mooy li ma la doon wax ne boo doon wër nit tey doomu aadama ngay taseel waaye nit moom boo ko dee am benn ngay am doo am ñaar parce que nit ku nite koo xam ne dañ koo jaarale fi ñu ko war a jaar mooy càmbar ko taaraar ko sëñ Touba loolu la doon def Mbacke Kajoor ñi mu àndul ñëpp da leen a taaraar ba xam ne ñii mën na ma ànd ak ñoom parce que li may digle dinañ ko def te li may tere duñ ko jege Serigne Touba dafa soppoon yàlla ba ku ko gis bëgg ko te kenn mënu koo soppi loolu mooy gëlaandire moo na Serigne Touba bi mu demee ci géej gi ba dellu siwaat mënoon nay wax baati nasaraan waaye Serigne Touba benn baat képp la jël ci nasaraan yi muy merci jooju ko tubaab bi waxoon mu bind ci xasaayidul midaadi pourtant midaadi dong képp koo xam ne sa doom mokkal na ko boo faatoo malaaka yërmande yi balaa sa ruwaa wadd ñoo lay jëkkante moom midaadi xasaadi googu te it da ci am lu doy waar fii ci njaarim am na soxna soo xam ne su xaw a doy waar soo xam ne dafa faatu yàlla def ko nag bi mu faatoo mu njool lool ñu xottil ko càngaay li bu ñu sàngee bopp bi tànk yi di feeñ ñu sàng tànk yi te malaaka yi taxaw di son ñu sëñ Touba nañ gaaw rob sëñ soxna soosu ngir mu tàbbi ci yërmande yàlla léegi nag bi nga xamante loolu am na sëñ bi di yónnee rek ñoom ñuy jël càngaay li nan la ñuy def ba sàngoo ko sëñ bi ne nañ ko rob noonu bi ñu ko robee soxna si ba ñëw nag ñu tàmbalee bëgg a nettali maanaam melokaanu soxna si sëñ bi ne leen dara jërte wax de sàllaaw day ma nga diri ay mbalaanam ca aljanna ngir doomam ju góor jooju kat mokkal na xasaayidul midaadi moo tax xasida yi foog ñu sàmmonte ak moom di lemmi rek di jàng di lemmi rek di jàng ba ku la nuyu sax ngay ñiing di fotti baaroom sëñ bi di damm ay loos di ñiing defe ne dara nga te yëggagoo fenn gis nga xasida yi dañ koy wormaal di ko jàng ngir jëmmi yàlla lu nekk nag mën na cee am waaye gis nga fi mu nekk boo noon sindiiti def naa ci nangam tey bu subaa sa kër da nga fa bari ay gan
te mbir mi demeewul noonu de kenn ku ne dafa am aw yoon wooy jaar jëm ci sunu boroom xasida yi noonu la mel kenn ku ne am na xasida goo xam ne sa mbir ca la ne même métier yi ngay gis Baye Lamine gis nga métier gis nga bari na koo xam ne aji commerce lay def di jaay ak a jënd yor bitigam waaye da cay dem ba sonn am na koo xam ne ci jaay beñe ci la jaay léegi ay milliards la yor kenn ku ne da nga am bunt mais loolu ci tabi'a yi ak biddiw yi ci lay aju ak nu sa bi nga xam ne yéene ji ak yitte ji ak leeral gi ndax gis nga xaraam ak xalaal dañoo jege te bokkuñu sunu borom fu mu tudd jaay riba la cay teg moo tax sellal gi day jafe waaye xasida yii alxuraan jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam ak barab yi ñu mat a wormaal gis nga fi mu ne nit ñi daanaka danañ dem ba ca barab bu mag ba sax sol baxana te gis nga sëriñ bi fii muy dallu tey sëriñ Balla Faali Jeng la woo ne ko Balla Faali kaay leen leeral fii mag ña ñi ëppoon jaasi lañ yor ñii sémmeñ lañ yor sëñ Balla Faali rek moo yor ab gob tey jamonoy nawet la ñax ma sax fa bari lool sëñ Balla Faali indi gob ba di béy mag mu ne ko jox ma dimbale la dane ko déedéet jeex rek mbaa dee rek keroog la ko sëñ Tuubaa tudde Balla Fulla li ñu jëkk a rey ci màggal gi am xaaf la aw béy lañ jox addi sëñ bi béy woowa mu wecc ku ko fii ci njaareem daal di koy dénk bàyyi sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo bokk ak ki doon lewetal béy wa xar mooma ñoo bokk benn baay mu daal di ne ko dem leen weccikul ma ko bi mu ñëwee séeréer biñ ko jox ne ko ah sëriñ bi de daa bëgg aw béy wii daal la bëgg wecc ko am xar mu daal di bi mu xoolee béy wi rek na kanay rek comme ab sàmm la mu daal di aw béy wii de dafa giir te dafa joox maanaam façon baat yooyu mu jëfandikoo maanaam dafa muuñ loo sëñ bi maanaam mu ne xanaa sëriñ googu de moo leen yebal ñu ne ko waaw Mbacke moo nu yebal de nee na daal am xar la ci bëgg mu ne dugg leen ci get gi tànn leen xar bu leen neex ñu tànn kuy mu mag indil ko sëñ Tuubaa kuy mooma nag ci la sëñ bi wax ne sëñ Balla Faali mu ne ko Mbacke mu ne ko li dale ci ginaar ba ci gileem xeebul ginaar waaye nawul gileem waaye sëñ ma Lamin bu fekkente ne ñoo ngi dimbalante ci màggalu Tuubaa waxoon naa la ko am na ñoo xam ne li ñu tër ci ay nag tër ko ci ay gileem waaye am na koo xam ne ginaar gu màggali kon dimbalante bi ba léegi des na jariñoo gi sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa lépp lu mas a yor da koy joxe jaami yàlla yi kon léegi ñu nit mun murit yi war na noo jàppale jaami yàlla yi nga xam ne dañoo niiw doole te sës ci yow kenn ku nekk fa ngay tàmbalee fi mu ne buñu ne mbaleem sëñ Tuubaa rek da ngay jël sa ratu dégg nga ma wala nga jël sa peer rek waaxu wuti jumaa ja mbir ma nekkul foofa mbir ma nekkul foofa gis nga fi mu ne fi ngay teewloo sëriñ bi ci boppam ñaari minute moo des ci boppam kii bi gis nga bàyyi ma Lamin waaw mais xam nga ku jàpp ne boo demee ba ca barab ma ñëw képp koo xam ne fii nga toog nii boo yaakaar ne feeg demoo ba ca barabab sëñ Tuubaa ba dugg ca biir baraba buuxante rang ba yegg ñaan sa soxla doo koo am kon xamagoo sëñ Tuubaa dëgg la xam nga Baye Ngom waaw da nga ko leeral tënk ci lépp ndax fii nii bi ma laajee léegi nu ñu mën a jëriñoo ci sëñ Tuubaa waaw kay da nga ma xamal ne ma yar ak teggin mooy li ci jiitu waaw kay bu noppee nañ fexe ba jàng xasida yi nga daanele ko léegi nañu jëriñante ñett yooyu nga ma wax nga ne moom la ñuy mën a jëriñoo sëñ Tuubaa mooy ndigal li mu bàyyi dañu am yar ak teggin gore di jàng ci xasida yi te tamit di jëriñante loolu defe naa ni mooy li nga xamante ni bi moom laa jàpp ne moom la ñuy war a tàggoo ndax fii nii gannaaw si minute jeex na waaw dañ fi am benn message boo xam ne Serigne Tàkko Ngom sëñ Tàkko waaw muy Serigne Ngom di sun doomu bàjjen foofu ci Daaru Salaam moo indi message bi moom itam di yëglu ne mi ngi ànd ak ñun jataay bi kon mboolem ñi ànd ak ñun jataay bi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax tey ñaanal Cheikh Modou Diop Thiat di la ñaanal yow te di la massawu nag ci coono yi ak jafe-jafe yi nun nag danoo doon ñoo xam ne bu ñuy wax ci yàlla duñu sonn nga fii ma toog nii fii ba fajar mën naa ko du ma dem fenn xam nga ko waral mooy sëriñ bi ci boppam moo mel noonu moo ñu ñeewante rek waaye fii nii noonu ñu bàyyi ñu kër waaw foog mosoo ko doo ko xam wala xam nga sëñ Tuubaa yomb na lool waaye foog nga yëg sëñ bi nag dëgg la dund ko sëñ bi dees koy yëg dees koy dund dama koy sant ci sa waxtaan waaw kay te ni booy wax ne waaw
damay yëg yow li kaddu yi ngay génne fi nga koy jëlee. day sori ba noppi. barkala macha allah. booleeg nag xam-xam ak teg ko ci lu leer. ndax li nga fi nga koy jëlee. da ngay mën da nga si mën a teg baaraam. moo tax. ma xam ne. dinañ amaat yeneen jotaay. dinañ amaat yeneen jotaay incha allahu taala. am nañ ci yaakaar. incha allahu taala comme xam saa comme. waaw xam nga dafa xajul ci waaj. mu ngi noonu ba tax na ñu ngi sant ñëpp. dañuy doole sant ñëpp rek. di gërëm ñëpp. waaw di gërëm ñëpp rek tamit. waa tableau caabi yëpp ñu ngi leen di gërëm. tubaarkalla ñoom tamit. Cheikh Mou Lamine. su ko defee sant nañ bu baax a baax. yàlla nañ ko fekke ay déwéni déwén. amiin te lépp luñ yëngu ñu am ci ngërëmal sëñ Touba. dëgg la te nu bokk ko mboolem taalibe yi. demug sëñ bi ak dikkug sëñ bi lépp di xéewal. ñun ñi nga xam ne it kenn ku nekk fa mu bàyyi ko def ay jéego ngir ñëw Touba. dëgg la ba yàlla na ko suñu borom delluwaat ci yoon wu sedd guy. la mu cay amee yàlla na ci am ngërëmal sëñ Touba. ci seeni waajur waaye nag bàyyi ma Lamine. pour ñu jeexal. ñu tëje loolu. waaw nañ xam ne képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida day tàmbale ci siy sët di defar jëm si ci yow. xam nga ki nga xam ne yoonam nekku ci moom bu lay defar kon kay yor liggéey ba moom mët a wax. dëgg la xasida noonu lay def nit. ni alxuraan di def nit di raxas xolam nit di ko xomb. ba muy yëg xew-xew yiy xew. ndax sëñ bi da daan tàmbali ci tàmbaleem dafa waxoon mag ñi ne leen. jàng alxuraan de xattan wa tilaawatan am na solo lool. waaye fexe ba malawu laxlaa bu ñuy bind kii xalima ngay def nga di ko dégg. ñu ne ko moom Mbàkke loolu moom nu ñuy def ba am ko. mu ne ni ngeen di def ba am ko de mooy dafa am yoon wooy jaar. mooy himma ak yitte joo xam ne moom ngay jox mbir ma ak yar ak teggeen sax ca dàkk nag. maanaam gis nga fi mu ne ñun. li ëpp ci ñun lii suñu problème mooy takk der lañ ragal. takk der moom lañ ragal. waaye gaa yi yàlla yi. weg gi ñu leen war a weg warmaal gi ñu leen war a warmaal defuñu ko kon ndaw ñi daal liñ leen di dénk mooy nañu delloo si. warmaal mag ñi. warmaal borom xam-xam yi. warmaal borom alxuraan yi. warmaal ñi leen féete mag. ndax waxoon naa la ne sëñ Tuubaa dane nuyoo ñeenti baat képp la. waaye nee na boo xëyee ñeenti nit ngay taseel amut ab juróomeel. ki la mag fop ak ki nga mag fop ak ki nga maaseel ak ki nga xam ne yéene bokk jamono. dëgg la su ko defee kooku nag. ki nga xam ne moo la mag fopp. na nga jàpp ne lim jaamu yàlla jaamuwu ko yàlla. ki nga xam ne yaa ko mag na nga jàpp ne li nga mooy yàlla moom muyu ko xam nga ne bët boobu boo ko dee xooli nit. fokk nga am loo xool ci moom fokk nga am ak yëg-yëg ci moom kon ñu ngi ñaanal ñëpp di seeri ñëpp di balu xam nga baat boobu nga xam ne moom nga daanele léegi mooy ak yàqule yàlla su borom def li gën ci nun te dëppale ko li nu gënal yow yàlla bu wërsëg yu nekkee ci kosama ne ko cëg mu jege waay bu nekkee ci biir suuf ne ko pulet mu ñëw waay bu nekkee ci si ginnaaw ne ko barkeel ko waay teg ko ci sunuy loxo waay ginnaaw sunu bakkan nan ne gamay nelaw rek nga ne ru seetlu gi ndànk waaye jébbal Sëñ Tuubaa daxus baal jana barke borom Tuubaa amiin jërëjëf Mbacke bale sa ñu sama ñëpp wala kon waaye loolu di sant rek xam naa ne dafa wax sànq baat bu am solo nii nañu sax dàkk rek ci sëñ bi waaye tamit loolu rek la ñu koy ñaanale mboolem auditeurs yi tamit ñu sax dàkk rek ci fréquence 88.5 ci rajo Baol Média nga xam ne moom lii rek la leen mënal ci bés bu mel nii ci tollu mel nii tolluwaay bu mel nii ñu def leen plateau spécial fii ci buntu rajo bi di am mbégte lool dëgg yàlla di ndokkeel ñëpp di jaar ñëpp di ñaan suñu boobu may ñu fekk ko ay déwén yu bëri ànd ak xéwal kenn bañ a manqué tey tamit mboolem loo xamante ne bi téléspectateurs yi wala auditeurs yi ñu ngi ñu ko yéene rek ñu ànd koog ñoom te ñu jiitu ci waaye nag di fi yàgg suñu boom yàggal fii jàmmal Modou Diop Tat ak mboolem personnel bi ñu ngi ñaanal waat juróom woo ca kër ga moom itam ndeysaan mi ngi doon feeñal yéeneem ndax suñu bokk dëkkandoo moom mu nga xam ne doon na seere ci moom ñu ngi koy ñaanal yal na yàgg ci kanam njaboot gi ba fekk seen njariñ suñu góor gi ci Touba yi moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax sama waajur wa ca kër ga ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom itam ku liggéeyal Sëñ Masamba la liggéeyal maam Thierno ba suñu borom def tey ba fi mu ne mi ngi dund ñu ngi koy ñaanal suñu borom fekk fan wi ak mboolem ñi doon déglu mboolem ñi nga xam ne tableau caabi ak ñekki Daaru Salaam ak ñi nga xam ne ñu ngi teenu maam Cheikh ak Mbusoobe ak Touba ak adduna wërngal këpp ñu nu doon seetaan ñëpp ñu ngi leen di siyaat te di leen gërëm te di leen ñaanal di leen wax déwénati yàlla nañ ko fekkee ay déwéni déwén ci barke Serigne Touba amiin barke Cheikh Bamba kon sëñ Modou ñu delloo la kàddu gi kon fi neen ah ma dem xaar ko ci ko ndax mu mën a ñëw waaw xam nga fële dafa am
man gis nga Baye Modou. Baye Modou.